dal leen ak jàmm yéenekaay yu bëri naka tey la ñu xëyandoo rek moo di Idrissa Seck borom parti réew mi ak Macky Sall borom réew mi yéenekaay bi di Soleil dikkaat naka 63e anniversaire accession du Sénégal à l'indépendance nag yéenekaay bi ne célébré nañ ko célébration boo xamante ni am na doole lool ci moo ak ci image yéenekaay bi ne naka armée bi préparé nañ ne naka sax bu nga xamante ni ci ay menace am na ci wàllum ñàkkum kaaraange yéenekaay bi yóbboo ne naka seen xel dal ndax yéenekaay bi ne na pare nañ naka ak mboolem côté naka yéenekaay bi Le Soleil naka ca la xëyee nag Témoin quotidien di ko féeru na défilé 4 avril bi ak montée en puissance armée Sénégal naka moom naka wane na ay matériel bees yoo xamante ni si takku na bu dëgër ay prade yoo xamante ni si bu déggi dayoo naka boo xamante ne taaru na lool ci wàlluma sécurité rek wane nañ ko niki démb ak gigantesque défilé bi nga xamante ni civil bi dal nañ koy def naka ak wan nga xamante ni si noori ndaw ñi Barthélémy Dias yéenekaay bi di kaat na ana lan moo tax rek mu dal dee teew ci 4 avril boobu la mu ca xamle rek bokk na ci moom Barthélémy Dias moomee mooy meeru Ndakaaru te yoon la dëgg naka mu dal dee teewee boobule célébration anniversaire direct news dikkaat ci armure ak puissance de feu bi nga xamante ni réewum Sénégal am na ko ci wàllum armée direct news xëy na see xëtee bu yaatoo yaatu laas yéenekaay ci la xëy ci indépendance boobu mel ni naka Sénégal da doon wane naka force de feu am bi nga xamante ne am na ko ndax ni ki démb la mu génnee foofee ca place de l'indépendance takku na lool ci wàlluma ngànnaay yi nga xamante ni jot na koo fësal te Walf Quotidien fësal leneen te moo di adresse à la nation bi nga xamante ni Macky Sall moo ngi ko doon def ci wàlluma discours naka ci indépendance moom Macky Sall la mu waroon a wax waxu ko maanaam wàllum troisième mandat violence politique ak vague d'arrestation yi nga xamante ni ci moo ngi koy am yéenekaay bi ne tey lu na ko ba dal di koy fàtte moom Macky Sall yéenekaay bi di kaa ci leneen moo di question dialogue bi nga xamante ni daanaka booy xool weesu nañ ko bu ñu sukkandikoo ci politologue bi Jean Charles Biagui naka clin d'œil naka président de la République di kaat na ci secteur privé ak la jeunesse naka nee na naka ñoom ñooñu naka pilier bu am solo boo xamante ni si développement wu réew naka ca la war a mën a tënku léegi ko yéene kaay ne Macky Sall tënkee ko dëkk la def ni ki démb ci 4 avril boobee ndax daanaka wan nañ seen force de frappe ak appel au dialogue bi nga xamante ni si def nañ ko yéene kaay bi ne jot nañ faa wane ay jumtuwaay yoo xamante ni daanaka tiital ñu bëri ay drone yoo xamante ni la leen tax a jóg moo di sànni ay lacrymogène ak arme hélico yoo xamante ni si fësal nañ ko ni ki démb Macky Sall ne naka fi mu toll nii moom taxaw na tembe ubbeeku na ab dialogue woo xamante ni di waxtaan ak i concertation yoo xamante ni war nañ ko def ak mbooleem force vive yi nga xamante ni ñoo nekkee ci nation bi loolu moom mbaa yi xut Sénégal 63 ans le mandat yéene kaay dukaat sur le joug de l'Occident indépendance chacha ne naka booy xool daanaka indépendance boobee ci wax dong la yem ndax boobu ak léegi naka li ñuy def ñu ngi ko tënk rek ci ñi nga xamante ni si ñooñu colonisé woon te tubaab bi fête indépendance boobu l'observateur ci la dikkaat entre défi majeur ak défi magnifique boo xamante ni yéene kaay bi xëy na ko fësal nee na 4 piliers yi nga xamante ni si moo lalu ci discours Macky Sall décrire nañ ko ak ay spécialiste armée bi naka établi na sa puissance de feu maanaam rek doole ji nga xamante ne armée bu Sénégal am na ni ki démb fësal nañ ko l'indépendant moom la xëyee nag nee na armée ba état na force de frappe maanaam xëtam bu am doole nag yéenekaay bi xëy na koo fësal ni Sénégal jarul tiit ndax fi mu toll nii la mu wane démb daanaka mun na dal xel ci wàllum kaaraange lii quotidien ne loolee moo tax Macky Sall naka daal day xamle nii nee na naka am na xel mu dal ak njort bu rafet ne boobu leen menace nag jëm ci wàllum kaaraange naka mu ngi pesé ci réewum Sénégal armée bi ñu yor naka danañ ko mun a contrecarrer yéenekaay bi ne Macky Sall wane na xelam bu dal dëgg ni ki démb foofee naka ca place de l'indépendance la dépêche yéenekaay ak l'info yéenekaay naka la ñu xëyee ñoom itamit ci fête par boobee naka nee na Macky Sall ni ki démb parade dëgg la wane naka ci li nga xamante ni si moo di indépendance boobee ak discours bi nga xamante ni jot na ko fësal ne fi mu toll nii nag ubbeeku na ci dialogue ngir rek gaay waxtaan di tolluwaayu réew mi beneen réew di parti réew mi ka ko jiite di Idrissa Seck ndaamal Kajoor naka moom ni ki démb naka def na jëf joo xamante ni daanaka ñu bëri moom la ñu xëy di ngawtee maanaam rek Yankhoba Diattara bi nekkoon numéro 2 parti boobee tekki na ndombom tànkam ba mu set wecc yéene kaay bi ne la ko waral naka du lenn moo di rek bëgg-bëgg bi nga xamante ni Yankhoba Diattara jot na ko fësal rek wax naka di soutenir troisième candidature Macky Sall loolu tax nag Idrissa Seck ni ki démb dal dee fësal naka dooleem naka génnee jaasi ji corati Yankhoba Diattara grand place yéene kaay dikkaat ci loolee te Idrissa Seck nag moo ngay baliser semaine maanaam moo ngay fàkk yoonam jëm ci présidentielle yi nga xamante ni ca lu ñu dem Idrissa Seck bëgg-bëggaam moo di doon candidat ci mim réew le peuple quotidien yéene kaay mel ni ku koy saboté naan nag Idrissa Seck moomee naka daal dinaa fësalaat li nga xamante ni si moo di dëgër boppam ak itamit traîtrise am maanaam wàlluma traître naka dëgg la Idrissa Seck wane ni ki démb ak jëf ji nga xamante ni def na ko naka di dal dee daa moo di Yankhoba Diattara 24 heures yéene kaay Idrissa Seck nag la mu wane amul leen loo xamante ni si moo di rek moom buggut a bokk rek àndut ak ñi nga xamante ni si dañoo jàpp ne Macky Sall mi dafa war a am troisième mandat bés bi le jour ne Idi ak Macky duo ak duel naka daanaka booy xool naka moo dox seenub diggante ñaar ñooñu moom seenub diggante neexatul ne mburóom soow ma nag yéenekaay bi ne am na lu cay xeeñ mburóom soow ma moom am na loo xamante ni si dal dina say tàbb am na lu cay ñuul Macky Sall ak Idrissa Seck neexootuñu li mu def dikk démb naka fësal na ko nee na publier ay post yoo xamante ni si moo nga caay fësal ne candidat la nag dal di koy supprimer yéenekaay bi ne ana lan la Idrissa Seck di dugg ak a xiini mi di génn ka toog ak a wax te leer kenn li leer bu réew nag beneen réew di réew mi quotidien fësal na ko nekk ne pour excès d'indépendance de ces journalistes général dal dina ay coupé beneen signal di réew mi TV ndax gis na leen nañ doon doxalee nag ñoom journalistes yooyu ak tamit ñàkk a respecté nag règle yi nga xamante moom la ñuy teg tax na rek ba général di Babacar Diagne dal dina cokkat nag seenub signal cay Diagne naar dagg signal di gaaw na ci wax ci tàggat yaram yem ci suñu lamb yéenekaay Gris Bordeaux naka daanaka moom la yéenekaay bi xëy fasal moo ngay tancé nag ki nga xamante ni moo di Ama Baldé nee na nag Ama Baldé bëgg-bëggam yëpp moo di écarté ko ngir rek affronter maanaam sëgg ak nga xamante ni si moo di Modou Lo roi des arènes Gris Bordeaux ba tey ci biir yéenekaay la mu xamle rek moo di Ibrahima Diop
dafa war a jël ay responsabilités am. Gris Bordeaux ba tey di àddu ci mbirum Ada Fass nee na li Ada Fass def moom ba muy nekk Fass dafa toll ci diggante bi mu xel xalaatut mu ñemee def lu ñu mel doy na waar lamba ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg.